jërëjëf mbokk yi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax Khalil moo ngi leen di nuyu di leen ziar si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci l'hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wérle également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génne wéy li nga xamante ne mooy seen activité di ñaanal way daw lii mbokk yi di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Mbao seet si un très grand champion seet si ndaanaan seet kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda muy Zambala borom Mbao dama koy bàyyi mu nuyoo génn bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan Zam maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Khalil ñu ngi lay fay di wax gannaaw bañ sant yàlla julli si bi sant suñu ñaari waajur waaw ñoo ngi sant waa Mbao yëpp di sant Mbao Kër Mbaye Fall commune bi yëpp Kambari di Fati Mbao Jacques Mbao yëpp waaw di leen nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay. si loo nekk. waaw maa ngi nii rek comme si li ma nekkoon rek nekk sama entraînement toog jàpp sama ñaambur nekk sama ruq toog. gis nañ combat Ama Baldé ak Franc après lamb ji coow li bëri na fi nga xamante ne mooy Pikine jàppal bàyyi naam ak nangam Zam nan nga gisee yooyu coow biir Pikine en tant que doomu Pikine. waaw coow li bëri na lool après lamb ji mais lamb la quoi comprendre nga. Ama ko xam ne jàmbaar la bërikat la ndaanaan la waaw mais coow li bari na lool te coow li waru woon sax bana bari comprendre nga parce que lépp sport la Ama ñëw na wane na fulla jom fayda man fenn laay wax rek xëj na ni mu préparé woo moo baaxul waaw. Ama nu mu préparé woo moo baaxul. waaw ni mu préparé woo si diggante moom ak Franc xëj na loolu moo baaxul rek waaw. ci ban côté. waaw maanaam ci côté préparation parce que Ama dafa jël Franc te xamu ko. waaw man loolu laa wax gars yi man pour man combat bi Ama lu muy laaj Franc yëpp xam na Franc mais xamul Franc parce que jël na Franc te xamu ko. da koo umpale. waaw da koo umpale waaw. waaw man yaakaaroon naa ne Ama bu ñëwee dina bëree neneen na lu ni mu bëree nii waaw. stratégie bi ngeen doon xaar ci làmb ji gisoo leen ko ci côté Ama Baldé. non gisuma ko si man en personne gisuma ko si quoi parce que man jàpp naa ne Ama bu jëlee Franc. xam na ko bu baax a baax. ok waaw. mais ñu dégg ay rumeur ñu ne Zam ñu préparé Ama ci côté contact ak ñoom ordinateur moom ci la bokk moom Zambala loolu lan nga ñu ciy leeral ak ni nga communiqué ni waaw loolu dégg naa ko mu jaaxal ma lool parce que man dugg naa stade daje Bamba Milano. waaw mu ne ma waaw yéen doon jàppale Ama Baldé contact affaire yooyu noonu ma ne ko waaw Ama suñu grand la suñu mag la xam nga bu ñu soxlaa bu ñu woowee dañuy ñëw te loolu la ñu war a def mais Ama woowuñu quoi. mais man ni ma ko waxee loolu automatiquement gëw ma te loolu yàlla xam na ne loolu moo am man Ama Baldé jàppale ma ko contact woowu ma. kon liggéeyoo leen ci làmb ji. non liggéeyuñu si de loolu la ñëpp foog nag. Ama Baldé ñoom ñoo Zambala ñu doon contact ak Ama ci la bokk ak yooyu. non contact gu ma ak Ama bu ma contact goon ak moom dina demee neneen rul nii barki maam Serafal. boo contact ak Ama. ma contact goon ak Ama si làmb ji nii. ak man ni ma xamee Franc man amul mbër muy takk ngemba Sénégal ku ma gën a xam Franc gën ma koo maîtriser. bëréew ma ak moom benn yoon bëréew ma ak moom ñaari yoon. Franc bëri nañ 4 fois. waaw. loolu moo tax nga ne préparation bi dafa des. dafa des Franc ni ma ko xamee laa la wax ni ma ko xamee Franc lambu Sénégal non mbër mu si dëbba col moo la man waaw amul kii amul kee mbër mu si dëbba col lambu Sénégal gi yëpp moo la man Franc mbër gënu ma ko maîtriser si lamb ji. waaw mbër ak fooram nag li mu mën da nga koy nangul comprendre nga. mais man combat bi liggéeyu ma si benn yoon ak Ama Baldé te Ama Baldé am na loo xamante ni muy jàmbaar fit sañ-sañ boo xamante ni mu ngi si moom am na lu mu doon bëreeg Franc lamb ji du tax yàgg ak moom. waaw non si côté préparation bi rek mooy li ma la wax xam nga contact bi. Ama Baldé bu xamoon Franc. laa la wax bu ñëwee agressé ko am nu mu bëreeg moom dafay daan jël bu gaaw a dem yoonam waaw. déggante ngeen wootante téléphone affaire yooyu ne ko lamb ji nan ngoo gisee nan lañ ko war a mën a préparer affaire yooyu. non déggante wuñu Ama nii la ñuy daje nii par hasard nii rek buñ dajee mu ñëw xam nga conseiller ma dolli ma xalaat mu nekk nit ku baax comprendre nga mais amul sama numéro aw ma numéro am waaw. Ama yorul sa numéro yoroo numéro. non yoru man gars yi yoru ma seen numéro. waaw xanaa koo dégg koo taalal micro ci yenn mbër Pikine loola gars yi amante wu ñu ay numéro kon 100% bi dafa mel ni amul. non 100% bi des na. xam nga gars yi bu ñu dajee nii nañu waxtaan jàmm sant xam nga mais 100% bi des na li tax man des na ma ne mooy man sama côté dama naan 100% bi. waaw ma ne sax am na sama côté man. waaw parce que man mënoo yor benn produit boo xamante ni bu mel ni Zambala tey Pikine ay boy yu ndaw bëgg a taxaw di leen yëpp ñu ne Zambala Pikine la nekk. waaw ay boy yu ndaw bëgg a taxaw di leen yëpp
man man Franc li mu def Pikine man loolu laa def Parcelles. ok man boo xoolee sama combat yu mujj yi ma mujjee bëri ñetti combat yu mujjee bëri yëpp Parcelles laa ko bëree. ok wax daan Boy Faye daan Mamadi Ndiaye daan Blende ñëpp Parcelles lañ nekk. kon doo dëggal li Franc wax yenn booy jeexal naa leen. non loolu mënul nekk loolu amul man Franc bu ma bëri woon ak moom suba ma wane ko. yow mi barki Alxuraanul Karim Franc nee naa la maa moom ñoo bokk benn jour bu ñu duggee équipe nationale bokk nañ benn nekk 15 jours di contact matin et soir bëri si làmb 4 fois. ni mu bëre gars yi daan ko ñaari yoon mu daan ma ñaari yoon. ok te bi mu may daan xam naa li mu ma daane bi ma koy daan xam naa li ma def ba daan ko kon man xam naa Franc. mais Franc mi borom 14 combats 14 victoires yi. Franc bi ma koy daan. waaw yi ma ko daan yëpp bi ñuy dajee nii la toll moo ma ëpp fu Franc masul nekk mbër mu ndaw. tey mënoo yor produit bu mel ni Zambala nag tey jii xam nga ngay toog ñu naan Pikine nii Pikine ne la. waaw ak gars yi li ñuy wax ci Pikine comme nee nañ Pikine lañ nekk dëgg la Pikine lañ nekk. waaw comprendre nga. waaw ay booy yu ndaw taxaw di leen yëpp man bi ma déggee barki démb ba Gora Sock taxaw di laaj Ama Baldé sama xol bi dafa jeex tak. Gora Sock ah sa adversaire. waaw. non du sama adversaire sax parce que bëréew ñi bëggul bëreeg man bëgguma bëreeg moom li. potentiel adversaire la. sama potentiel adversaire la dama ne la man Parcelles Gora Sock laa fa dese ak Franc ak Modou Lo waaw parce que seen tanoor yëpp daan naa leen seen plan yëpp. mais Gora Sock sañ-sañ lay waxee ne Eumeu Sène wala ki nga xamante mooy Ama. Gora Sock a gën a tapet si làmba ji. Khalil. waaw Gora Sock conditions yi ma bëggoon a bëreeg moom. waaw yi ma bëggoon a bëreeg moom. waaw buñ la ko fayoon yow sama diggante ak yow nga bëreeg man. ok mais li mu communiqué xanaa da laa déranger. man daf ma déranger parce que daf ma déranger man defetu Ama Baldé bi dafa bari lu ma si naqari si làmb. bari na lool li ma si naqari. Gora Sock war na taxaw di wax publiquement jox leen ma Ama Baldé moo ne ko. te Baye Ndiaye di ko woo boobu ba léegi woo ko ba téléphone am fay nanguwul décrocher appel bi. man ma wàññi sama xaalis man ma wàññi sama kase 2 millions tegal ko pour bëreeg moom. est-ce que newul Franc daa ñam mu neex moom tamit mu bëgg tollantiku. non li si moom du si Franc. dama ne la li si moom du si Franc. ok Pikine bu ñu leen yebee dama naan sax si ñoom la. ok parce que tey mënuñoo yor ay produits yoo xamante ni Doudou Sané fan la nekk nekkul Tay Shinger. waaw Tay Shinger bokkul Pikine. waaw Zambala fan la ne nekkul Boy Niang. waaw école de lutte Boy Niang nekkul Pikine. ok ordinateur fan la nekk. tey war ñoo am yenn adversaires yi ñun ñu duñu jéem a bàyyi si biir tey bu amee neneen nu mu demee dañuy naqari. ok parce que Pikine la ñuy wax daal nañ leen yéen ñëpp. loolu la gars yi di wax. mais est-ce que newul ñi nga xamante ne ñooy proche mbër yi ñoom ñooy éviter gars yi yenn yi ay moytonte affaire yooyu. waaw loolu moo dul yoon. waaw gis nga keroog boo xoolee bis bi keroog. jour combat Ama bi. xoolal ci mukaayu Ama ak ci mukaayu Franc ni mu demee. parce que ñun ni ñu jàngee bëri la. Franc ni mu jàngee bëri la mu ngi jàngee bëri si mbapat. da ngay dem dëkk Waliyaan xam nga kenn du la fa keroog Ama Baldé du la fa keroog stade bi. Franc amul lenn lu ko si déranger amul dara loo xam te ne déranger na ko si loolu noonu. parce que ñun noonu lañ jàngee bëri dañuy dem dëkk jàmbur. comprendre nga di fa Waliyaan dëkku jàmbur loo def du saf nit ñi. mais da ngay wane jom fulla fayda. jaayante ba jël làmb dem beneen dëkk tamit noonu lay demee. comprendre nga mais gars yi nañ ubbi yaatal. bu dee li ñuy woote dëgg la si ñoom nañ ubbi yaatal. comprendre nga loolu day jàppale mbër yu mag yi. li gars yi di communiquer tamit ne yéen a magu Pikine yi am na yenn combat yoo xamante ne dañ seetaan booy yi yooyu diñ ko dëggal. waaw dëgg la man sama côté. dama naan dëgg la. waaw parce que man sama combat passé laay door a gis benn apport boo xamante ni Pikine jàppale nañ ma ko muy ñëw teew sama open press. mais bu ma amee combat du benn magu Pikine wala benn proche Pikine boo xamante ni day ñëw di ma teg loxo bu dul sama waa écrit loolu dëgg la. daa am làmb yu ñëw ak làmb yu dul ñëw. waaw mais noonu la demee man damaa jàpp ne ñun duñu ay doomu Pikine juddoo ñu Pikine quoi. dëgg la mbaaw lañ dëkk mais école de lutte Boy Niang Pikine lañ nekk. loolu dama koy dëggal waaw. Franc lan la ëppale Ama Baldé ci làmb ji passé. préparation la ko ëpp gën ko stable waaw loolu la ko ëpp da ko ëpp préparation gën ko stable waaw. liñ gis Parcelles gis li nga xamante ne mooy seen mobilisation di ànd ensemble di liggéeyandoo lan lañ mën a xaar biir Pikine kan mooy volontaire xam nga regrouper gars yi ñoom ñëpp ñu toog di àndandoo di entraînement ensemble. loolu góob ma ne mën naa am Pikine. gisoo ko mën a volontaire. non góob ma ne loolu mën naa am Pikine parce que ñoom ñëpp kenn ku si nekk yor nga sa numéro morom kenn ku si nekk da ngay déggante ak sa morom te loolu mënul am. loolu góob ma ne mën naa am Pikine. waaw man góob ma ko bokk.
mais zalu bu ñuy wax ci diggante mbër ak mbër yi. waaw mais loolu mbër yi ak mbër yi amuñu problème. staffu mbër yi ñoo am problème seen biir. mais mbër yi ak mbër yi amuñu problème. Boy Niang Ama dañuy déggante. Boy Niang Eumeu Sène Ama Eumeu Sène ñoom ñëpp dañuy déggante. waaw mbër yi amuñu problème seen biir mbër yi ku soxla sa morom da nga koy woo waxtaan ak moom mais proche yi nañ bàyyi mbër yi waaw. communication bi nga xamante ne Landiang def na ko ne Ama Baldé pare woon na pour ànd ak Eumeu Sène pour liggéey ci li nga xamante ne mooy làmb ji mais par la suite Ama mujjuwul ñëw dafa absenté yooyu nan ko gisee après làmb ji ñu ne Eumeu Sène moo suuxlu ki nga xamante ne mooy Ama Baldé Eumeu Sène moo ko jaay yooyu biir Pikine. waaw man communication Landiang beeg kii man maa ngi dégg rumeur yi nii rek mais man teewlu ma carrément quoi. teewlu ma ko bu baax mais xam nga loolu tey Ama Baldé du génn def sorti di ko wax. Ama Baldé du génn ne Landiang du génn ne Eumeu Sène moo ma suuxlu wala quoi que ce soit comprendre nga dama naan loolu proche yi ñoo koy wax rek mooy li ma la wax léegi nii. xam nga ñi nga xamante ne jege nañu bëri ñoom ñooy wax loolu. mais man pour man ñooñu seen biir problème amu fa parce que Pikine gënoon naa métti. exemple problème am na nag de biir Pikine. non problème bu amee déggoo li ma la wax. dama la wax sànq ay wax problème bu amee entre kii yi la proche yi. mais du mbër yi. mais est-ce que newul ñoom seen mbër yi nu ñuy doxalee la duñ demalante affaire yooyu. non mais ñoom ñu ngi demalante. ñu ngi demalante Ama day ñëw combat ëmb dañ demalante moom xaw ma nag waaw. ñu ne léeg-léeg nit bu amee open press sax ci ñoom mbër yooyu noonu da ngay gis yenn kaawu mbër yi dañuy xaw a mel ne luy jéem a isolé wu beneen mbër mi pour mu bañ a jege seen mbër yooyu tamit noo koy dégg. waaw yooyu yëpp dëgg la moo tax ma ne la gisal làmb ki la gën a stable gën laa posé. moo la ëpp sens si bés bi. comprendre nga ma ne ñun ni ñuy jàngee làmb ñun dañuy dem dëkku jàmbur. di bëre ñu ñuy sànni lu nekk ñuy encaissé di bëre di góorgóorlu ba jël làmb. man làmb yi ma ëpp yu ma jël si mbapat laa la wax jëlewu ma ko sama dëkk. sama dëkk bëre ma fi lu bari. comprendre nga mais da ngay ree ba tas. da ngay ñëw làmb ñu naan moytul kii bu mu dugg kii affaire yi xam nga. te loolu doxul quoi pour man loolu day sonal mbër day yàq psychologique mbër. mais Ama bu doon contact ak Eumeu Sène wala ku si mel ni yow waroon naa mën a am dara comme ni ko gars yi waxee. waaw dama ne la Pikine ñun produit bi ñu am. amul si benn dëkk ñu ngi wax parcelle. parcelle boo génnee franc jeex na. parcelle boo génnee. boo génnee franc jeex na. góor a soog na. waaw bàyyi ma ak góor a waay yaa bàyyi ma ak góor a waay góor a bëgguma wallaahi bëggoon naa def sama émission mu jeex te bëgguma développé si moom. non mais du mën a ñàkk nag. non bëgguma développé si moom parce que koo xamante ni mu ngi ma téye depuis 4 mois si ginnaaw. xam nga ñuy wax sa combat ak moom. mu naan leen may leen ma naw génn wax ne bëréewuma carrément. ñu ngi koy doxal beneen combat beneen adversaire ñun yëg nañ lépp. góor a soog temps bi mu doon wax naan Baye Ndiaye nañ ko may sama jabaru di jaay kenn deewul na bàyyi nit ñi muy rey. amul benn mbokkaam amul benn prosam bu dee na bàyyi li muy def góor a soog temps boobu yëpp mu ngi woon Dakar. xam naa si li bu nekk yëpp ñi ko doon xaarloo ak ñi ko ne bul jël combat bee yëpp. sib naa xam naa ni mu demee. comprendre nga. góor a soog dafa ñemewul. dafa nekk tapet ñemewul. est-ce que jàppul ni moo la raw. moo raw kan góor a soog ma gën kaa saf mbër ah. daxa ko mobiliser. saful mbër. lan la saf góor a soog ñaata combat la am li mu bëri si ay combat dama ko am si ay combat li mu bëri si ay combat bu ma ko amoon heure yu bëri naag roi des arènes kon kooku saf na mbër. yaa ngi tooñ de bu ngeen daje woon ni dina métti. bu ñu daje woon ma noq ko. soo lijjee nga ne maan waaw yow xale dama bàyyi nga naan nii bu ñu daje woon ma noq ko. nga dóor. waaw yow Aliou bàyyi ma waay bu ñu daje woon ma noq ko waay yow. ok mais ëllëgu Ama Baldé ci làmb nan ko gisee. Ama jàmbaar la borom jom la Ama xam nga dafa xuus si digg ñànkatang bi kenn jàllalew ko Ama xam na li mu doon def bay am ay ndam nga dellu si loolu Ama daan ñëw indi état de forme boo xamante ne day wow koŋ xam nga indi doole boo ko xoolee xam ne kii sawaay tey jii caaxaan fi mu nekk ni caaxaan jëlew ko fi xëy na nag ndog mën na la dal si biir sa biir làmb mais Ama ku ko xool xam ne am psychologiquement si biir au fond am na loo xam te ni mu ngi koy nëbb mu ngi si moom mu ngi koy nëbb waaw. ok gars yi naan dafa blessé ak yooyu. waaw loolu man du ma ko weddi. waaw parce que Ama gëj na indi état combat ma ko Papa Sow. état de forme Ama yu mujjee indi nii man dara doyu ma si peut-être xaw ma blessure la xaw ma lan la mais psychologiquement Ama am na lu muy doxuwaale loo xamante ni mënul toog publiquement di ko wax nit ñi. Ama jàmbaar dëgg la. waaw bu Ama boo seetaanee ay combat moom ak ay Malick Niang ay Amaneex nga xam ne Ama mii jàmbaar la. waaw mu jógee ci adversaire ci diggante ma ki nga xam ne mooy Franc
mu amaat beneen adversaire bi nga xamante ne ñu ne moom moo gën a dangereux que Franc muy Reug Reug. waaw loolu dëgg la mais dama naan Ama man tiitalu ma ko kenn. Ama bu paree entraîné pare tiitalu ma ko benn adversaire parce que ñeme na. mais Franc ak Reug Reug. lamba ñeme moo koy def. mais Franc ak Reug Reug ku gën a dangereux. waaw ñoom ñaar yëpp ay jàmbar lañ déggoo ma ne la man ñaar ñooñu. man ak ñoom ñoo nekkandoo woon ci mbapat. bokk nañ benn néeg di ko finaan pendant 15 jours équipe nationale regroupement équipe nationale. comprendre nga man laa la wax xam naa leen bu baax a baax te man en personne waxuma Ama waxuma keneen man foofu laa bokk. sama place foofu la si ñooñu laa bokk. waaw sama lamb moo xaw am nu mu demee nii nag. maa ngi bëri di daan yàlla ngi def maa ngi bëri di daan. comprendre nga mais mënaguma dugg foofu xaw ma nag lan moo tax. mais xëj na yàggatul dara. dinaa percé dugg a fekki gars yi. sa diggante ak Lac Rose. lamb la bu ko bëggee. Lac Rose. bu ko bëggee lamb la. ñëw nga jël. waaye bàyyil ñemee Khalil bàyyil ñemee man amul ku may ragal si lamb. da nga xam ne day dóore de. kan lay dóor man damay booyu kenn damay gunik kenn Khalil man du ma gunik kenn. ay da ngay dóore day xeexaa day kii yooyu sama yoon nekk si lijjantiwuma loolu. man sama adversaire déggoo li ma la adversaire bu ma mënti am moom mooy tànn moom mooy choisir nu mu bëgg ñu bëree ko ñu bëree noonu. bu bëggee ñu xeex ba kenn wadd ñu xeex ba kenn wadd bu bëggee ñu bëree ñu bëree man dañ ma tàggat si làmb dañ ma yer si làmb làmb du dama ñëw rek dama màgg bëre déedéet. waaw. kon ku la seet si woon nii mooy loolu doo leen nekk fii di xaar. déggoo li ma la wax man gars yi dañ ma féetale góor a soog kese. te du góor ak soog kese. du ñoom kese gis nga ñoom ñi fi nekk nii amuñu combat ñoom ñëpp. muy Alioune Seye muy général Malika ñoom ñëpp amul kenn koo xamante ni bàyyi naa la si ginnaaw ñoom ñëpp laa la wax. néew ma fii di tànn naan kii laa bëgg a bëre wala kii laa bëgg a bëreel déedéet ñoom ñëpp. ku ñëw nga bëre. waaw yow ñoom ñëpp maa ngi ñoom làmb la te barki Seydina Muhammad ñoom ñëpp gisoo sama làmb ak ñoom moo dax kenn ko aussi tànn sama làmb ak ñoom mooy dax parce que maa lay yóbbaale si mbooloo. xanaa sama combat ak général Malika sax dina xaw a kii nii quoi. dina xaw a équilibré nii mais maa ngi dàq mobilisé waaw. yaa leen coiffé quoi. non bokkul ku ma si bëree dama lay yóbbaale si lépp sama làmbaax yow mooy gën a neex. mais lan moo nekk ci yow te nekkul ci ñoom. bari na. ci lan. waaw yow bari na waneegu ma sama bopp. comme lan ak lan. li ma war a bëree dëgg bëreegu ma ko ñi ma xam dëgg xam nañ loolu. loo waneegul. bëre bi nekk si man. waaw. Khalil billaahi gars yi damay faax ñoom xoolal sama 3 derniers combats ñoom ñëpp dama leen wër ndomb. te wër ndomb pièce mooy lal rek ñu dugg si ma waaw mu wër leen ndomb mais li ma war a bëri dëgg da dem wane sama bëri génne li nga xam te ni moo nekk si man defaguma ko waaw. mais promoteur ñu ngi lay woo di wax combat yeeg yooyu. waaw ñu ngi may wax combat parce que am na sama benn combat bu ñu ma doon wax sax guy gi pare na pour bëri ak man. guy gi man. guy gi mel na mais amul benn promoteur boo xamante ni sawar na pour tëgg ko. lu waral lool. waaw du ma ne sawar nañ sax parce que man dama si waxaa benn promoteur quoi. waaw mais doo comprendre quoi guy gi wax naa si ak Baye Ndiaye mais par la suite amuñu suivi ma wax si ak Makan tamit noonu waaw. mais guy gi moo tax publiquement ne pare na pour bëreeg man woote TFM ne pare na pour bëreeg man waaw mais guy gi man ak moom làmb la. waaw comme samay morom nanguñu maa jël. waaw ma laaj mag ñi rek. ñu may la sens. waaw. mais maa lay kontaane di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di santaat waa dëkk bi bu baax. waaw di wax ne xam nga métti na mais boobu ba léegi bàyyi ñu quoi chaque jour ñu ngi may gën di appuyer di ma gën a teg loxo xam nga di leen sant bu baax a baax di sant ñi may jàppale ñëpp di sant waa Mbaaw bu baax xam nga waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax gars yi nañ ñëw ñu bëree ñu fo. waaw buñ ko jëlul léegi day gën a métti si ñoom rek. buñ ko jëlul léegi. day gën a métti si ñoom rek waaw parce que man la ma nekkoon juguma si. maa ngi samay entraînement maa ngi toog jàpp sama njàmbur maa ngi jàng bëre maa ngi jàng xeex maa ngi jàng lépp. waaw mbër waaw métti na lool. métti na lool mais sant yàlla. waaw sant yàlla ba xam nga ba taxuñoo saalik def leneen wala ñu dugg si lu ñuy xeebee. waaw chaque jour ñu ngi suñuy entraînement ñu. mais noo gisee lamb ñu tëj ni waaw xam nga loolu dogal la boo xam ne si état la jógee. mais mënuñu si dara mais xam nga lamb ak violence ñoo ànd. nii lamb ji amee violence noonu la football bi amee violence noonu la leneen demee violence. daaw si période bii sama benn frère boo xamante ni Lahat Diop fii lañ ko reyee si match nawetaan benn équipe Kër Massar bu doon joué fii biir Mbaaw joué seen final la pare di ñibbi di simol di dem lañ dajee moom bëgg nangu motom
mu tourné di xëccoo ñoom benn oto fee ko fa jël ko waaw te loolu bu ma ko waxul woon nii Sénégalais duñ ko dégg sax comprendre nga kon lamb moo ak violence ñoo ànd sport laa wax te li xew noonu keroog amewul sa lamb ja dëgg la dañuy jaale xam profité di jaale waale xam nga ñi nga xam te ni ñoo ñàkk seen doom ñu leen di jaale bu baax a baax mais Sénégal dafa am ñoo xam te ne dañoo yàkkamti lamb yàkkamti ba benn erreur bu ndaw am si lamb ñu génn wax te lamb mooy suñu sport national lamb mooy suñu cosaan comprendre nga. mais ñu koy def ay supporters lañ wala lan la. non ay rax lañ rek. comprendre nga mais supporter bi nga xamante ni ñëw na lamb mbërëm daanu wala mbërëm daan day tal leneen lu dul ay wër di simol ñooñu ay rax lañ supporter bi nga xamante ni ñëw na lamb mbërëm daanu kooku tal na leneen kooku dina am naxar boo xamante ni moom lay ñibbiwalee këram xam nga du tal dara na am tiis triste ki nga xamante ni tey mbërëm moo daan du yàkkamti leneen lu dul jubilé ànd ak mbërëm dem koñam neexal ko comprendre nga mais dafa am ñoo xam ne dañoo yàkkamti lamb erreur bu ndaw bu amee dañuy profité kenn ku si nekk génn di waxee noo xamante ni xam nga mooy loolu waaw. macha allah maa lay jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponible. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la sant bu baax waaw di la gërëm sa disponibilité xam nga waaw yow fu ñu la woo mooy loolu waaw yow boo ñu woowee dañuy sawar a ñëw waaw parce que yow suñu waay nga te du tey yàgg na comprendre nga waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla site bi dem ba nekk télé bu mag a mag nga dem ba nekk directeur bi jaajëf Khalil. jaajëf.